bismillahi rahmaani rahim salawatullahi wa salaamuhu ala afdalil xalqi sayidina wa moolana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salim taslima bokki maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan yàlla samay nuyoo samay ziyaar samay ndokkeel fekk leen ci jàmm fu ngeen mën a nekk rek ci àdduna bi ñi nekk ci biir réew mi ñi nekk ci bitim réew ñi nekk ci kaso yi nañ yëg ne ñi ngi leen di fàttaliku bu baax ndax bokk yi dañ may faral di wax ne ma su heure bi jotee ñoom dañuy génn di leen seetaan kon maa ngi leen di ziar di leen ndokkeel yéen ñi nekk 100 mètres maa ngi leen di nuyu di bokk ak yéen métit yi ak tiis yi te xam ne nag jamono yi ñun ñëpp a ngi ci kaso nous sommes dans les nu mu tuddati prison xam leen loolu de nous sommes dans les prisons de comme vous ñu ngi sentir fi mu nekk nii vraiment comme yéen ni ngeen di sentir xam naa lii moom yàlla moo ko bëgg a ñamal waa adduna bi rek bon kon ñu ngi leen di ziar waaye ñu ngi ziar yéen ñi nekk fële ca Liberté 6 maa ngi leen di ziar bu baax di ziar bokk ya fa nekk yëpp rawatina bokk taalibe yi ndeysaan mas nañ faa dem ak sëñ Aydara Mbàkke xale yi yëkkati fa xasida yu neex sax sa yaram day daw ci biir kaso yi damay wax ne bu fekkoon dañ leen di yónnil ay jàngalekat ay taf waaye ñu leen waxtaanal ku mel ni sëñ Maam Balla ndeysaan mas na ma koy wax ne ma suñ sañoon ngeen di fi ñëw parce que xale yi dañu am ay question mais dañuy bëgg ku leen di orienté ñenn ñi seetlu ne am na ñoo xam ne dañ fay ñëw di fa toppatoo ñenn ñi ba suñ génnee sax da jaral na leen di bàyyi diine waaye loolu jaru ko ab jullit na gëm lam gëm rek te it xam ne nattu jullit lay dal waaye kasu jigéen ñi ñooñu tamit maa ngi leen di nuyu di leen masawu bu baax nag ak xale yi fañ nekk di leen wax ne lii yëpp dogal yàlla ay dogal la yàlla di jëflante kasob àdduna nag moo gën kasob àllaaxira mooy kaso bi nga xam ne danaa leen ci nettali benn koo xam ne ku jigéen la comme vous les femmes mooy kan mooy ummu jamil fii jii di hablun min masad la yàlla di wax nee na dañ koy kaset dañ koy dugal sawara ba pare waaye moom nag damay takk ci doq bi benn buum ba noppi takk ko ci fenn ci xur yi sawara yi nga xam ne moom du sax dugg par di dem fu ko neex di libre déedéet waaye moom day dugg sawara fa gën a métti lañ koy dugal ba pare takk ko seeni ko teg ci kon bàyyi leen xel loolu ne loola kat ne lii àdduna la rek kon méttiwut waaye àllaaxira am na ñoo xam ne yàlla dañ leen fa def noonu yàlla na yàlla teggi yooyu yëpp ñu ngi ànd ak yéen métti yi ci surtout rawatina weeru koor wi surtout rawatina ñi nga xam ne seen i bokkaleen daan toppatoo di leen indil ay lekk ay naan ay nangam ak nangam ñi ngi ñaanit ñi nga xam ne ñoo leen amee tey bokki policier nañuy woyefal yëf yi ci ñoom te jàpp ne kat ku ne mënoon naa nekk sa place morom yàlla ay dogal lay jëflanteeg nit ñi ku ay garder lépp loo man lépp parce que am na loolu service la koy teg ordre la nga def ko mais am na loolu sa ndimbalul bopp la yaa ci mën a woyefal yenn xeeti ndimbali jëndi nangam ak dimbali nit kii war nañ koo faj ak kii nangam du caage ne président mooy ñëw naan lii ni déedéet président ku ne dafa am lu mu la teg ci yow yéen ñi ko fare woo nag vous êtes des responsables da leen xool ñi nga xam ne dañoo am ay problème di leen déglu di leen ci jàppale ndax ak jaamu yàlla la ci yéen service bu ñu la ko joxee nga yor ko moo xam kuy garder yoon nga wala sécurité nit ñi wala soldat nga wala docteur nga kii ku ci rafetal ci ñoom aljanna mooy sag pay ndax lu am solo la leen lu ci nekk yàlla daf ko warloo ndax wallahu yaasimuka min naasi hasbunallahu wa ni'mal wakil moo tax mag ñeneen ñi di ko daan ko faral di ko xëy di léemoo seen bopp di ko léemoo seen njaboot soo ko xëyee nga yor sa kurus jàng ci lu ma 313 dong bés bi ko la ci doon jéemal sax du ko man moom hasbunallahu wa ni'mal wakil ak wallahu yaasimuka min naasi lu ko gën ci doomu aadama amul soo doon tukki tey ji dem ci àll boo réeroon tey gaynde nar laa fàdd wala bukki waaye xëy nga xëy jàng ko tàllal sa loxo sa borom ñaar yii mu mel ni ay garde corps tey gaynde fa waroon déplacé wu pour ñëw su ñëwee da ngay fekk nga dem wala nga ñëwut wala mu dem ba pare nga soog a ñëw mais raj mukk doo am su accident war na am laa hawla laa quwwata illa billahi al-aliyyil azim yàlla nañ ci dégg doy te yàlla dana fexe ba loola tey day daal di échec parce que nee na kii kat ñaan na ma ca fajar waaye may naa ko moo tax mu leen misaal naan wa bil asaari hum yastaghfiruun di misaal jullitam yu baax yooyu nga xam ne bu fajar jotee ñu yor seen course naan yàlla nag nu jéggal yàlla nag nu jéggal waaye ñi ci gën a foor mooy ñuy jéggalu jullit ñi kon léegi suñ bind bi nga xam ne moom lañ teg tey jii mooy surutu salaat mooy sart julli asalaatu hiya
ansamu arkaanil islaam julli moo gën a màgg ci ponki lislaam yi baada saadatayni ginnaaw bu nit ki waxi ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasulullah wa ahamu umuuril abd moo gën a am importance ci mbirum jaam bi ginnaaw bu gëmee yàlla ba noppi fa man xaafasa alayha wa xafisaha xafisa diinahu ku koy sàmmonteeg moom saa bu nekk di julli di toppatoo julli yëgal ne sàmm nga sa diine ndax julli kat su sàmmoo diine sàmm su julli su sàmmu diine du sàmm te dafa rafet de fi ne boo ñëwee Touba tey ji li fi gën a rafet mooy jumaay Touba dara taxul lu julli kat bu ne ni ki ab jullit nga wala doo jullit nga ne man kay jullit laa jullit turu jullit taf moo tax ñu tuddee la jullit kenn du ne du ma jullit waaw su ko defee nag mu ne ku ko sànk tamit noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lu bari ne nañ awwal furudil islam wa ya axiru ma yufxadu min ad-diin li njëkk a farataal ci diine lislaam te di ko njëkk a ñàkk moo jiitu aj asaka koor ndax koor moom yonent bi ñëw na ba madinatu munawwar ci atum ñaareel ba cat biir weeru saxbaan wala ko yàlla ne ko farataal na ci yéen koor ña leen fi jiitoon dañ naan woor de moo tax kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la yàlla wax kon am na ñeneen ñu ñu fi jiitoon daanañ woor loolu kon ñu bàyyi ko xel baax fa xabulu saairul amal mawqufun ala qabuli salaat nee nañ bu yemal xiyaamee pour yàlla nangu li nga defoon lépp day nangu julli gi ba noppi su nangoo julli gi nangu na lépp su nangoo julli gi dalay delloowaat lépp kon nag yàlla nu yàlla may julli gu baax dégg naa ci weexu nag damaa xamul nag vérifié gu ma ko ndax laajte gu ma ko waaye xëy na du ñàkk jamono des na ko laajte ñu wax ne am na kilifa gu baax goo xam ne dafa mas a wax ci nit ku faatu koo xam ne kilifa la gu yoroon ndomba tànk ci réew mi ba mu faatoo mu ne manees na koo ñaanal ndax am na julli gu yàlla mas a nangu julli na julli gu yàlla mas a nangu manees na ko net lu rafet la ndax julli la waaye nag xibaar gi moo wóoru ndax vérifié nañ ko wala déet bu ko defee nag ab jullit al muslim moom mooy ki nga xam ne diineem du mat mukk lu dul dafa doon ab jullikat ay jëfam du mat lu dul dafa fonk julli waaye nag ab yaram du maandu lu dul daa fonk julli ab yaram du rafet lu dul ci wàllu diine yar bu rafet diine kon nag su boobaa loolu moo koy may mu mën a taxawal julli fi ne julli ku sàggan mënu ko ku réew mënu ko ku mën a fo mënu ko julli tanha anil fahsaa'i wal munkar la yàlla wax day dàq ay ñaawteef ak ay sibeel moo tax soo mënee julli dëgg da ngay daal di doon nit ku jub dëgg nit ku correct waaw dëgg ngay daal di bëgg a doon kon nag mu ne suta ñàkk ñu sàmmonte ca ak sart yii muy bëgg a wax dafa am ay arkaan am ay waajibaat te mooy ay ponk ak ay warteef yoo xam ne dañoo bëgg nit ki xam ko te di ko bàyyi xel buy julli yëg ne kat mi ngi ci ponk ba julli gi noppi képp koo xam ne kii nag matale nga ko kon sag jaamu yàlla day rafet day yomb ba noppi da nga ci am xel mu dal jaamu yàlla boo ko defee ci xam da nga ci am xel mu dal waaye ñu xam ne buñ ne jullit gis nga Sidna Ibrahima ñaanoon na yàlla ne ko dama bëgg nga def ma ci ñiy taxawal julli maag sama njaboot ca wa is yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'il ñaanoon na ko ca moo tax julli daf ko war di ñaan sallallahu alayhi wa sallam gis nga bokk na ci waxuma la julli farata waaye daana julli sunna te mooy naafila ba tànk yi di néew yi te loolu yëpp wut lu baax rekk a taxoon ngir aw xeetam léegi nag mu daan la kon nañ waaj julli melo wi ñu koy waajale ci zahir mooy njàpp mi ak col gi waaye da ngay xool benn waay boo xam ne ma nga def walisam ba mu fees dell suy génn di seeti moroomam day sol lu rafet waaye suy dugg ci jàkka ja yére bu toll ci óom lay sol ak seen maam ngàcc wala
mooy yii xale yi xewal sol muy tafu ci saw yaram nga xam ne day marqué say mbagg marqué say yëpp waaw loolu lay sol yóbbu ci jàkk ji su sëggee ginnaaw gi di feeñ loolu dara jëru ko ci àdduna rafetut soo ko naree def rek nga dem changé ji nga wut sa abbaaya bu rafet wala bu ñaaw saa boo julli jotee nga dem jullee ji ko waaye nag bu rafet moo gën ndax yàlla mi ngi koy jox moo tax kon nag ponk bu ñu ne ar rukunu ponk tabtulu salaat bi tarkihi soo ko bàyyee julli ga day yàqu kon lu mat a xam la ponk boo ko bàyyee julli ga yàqu amal waajib isaa turika fa innahu yujbar bi sujudi sahw ci ni ko borom téere bi jàngalee warteef ci julli suñ ko bàyyee moom sunna la ju bëgg a wax bu boobaa dañ koy jàng maanaam dañ koy defaraat cib sujjóot ñaari sujjóot booy bëgg a sëlmal wala ñaari sujjóot boo sëlmalee ba noppi ñu di ko xabla ak baada loolu nag mu ne amar ruknu fala yujbar shay'un bal la budda an yu'ta bi walaw turika aw walaw tarakal musalli raknan aw ruknan wa sajada sajdatayni fi axiri salaati min ajli tarki fa salaatuhu batila kon daal li wér mooy rek xam ko baax na moo tax mu njël benn la ci ne la surutu salaati sarti julli wa surut kama arrafahu al ulama ni ko boroom xam-xam yi jàngalee dañu wax ne huwa ma yaldamu min adamihi al adam lu jafe la waaye lu yomba xam la wala yaldamu min wujudihi wujudun wala adamun lisaatihi fa masalan al wudu léegi lii loo xam ne bu ñàkkee dafay waral nga ñàkk lépp mel ni tey laab su laab amul soo jullee doo am julli léegi nag ginnaaw li nga xam ne bi bu amul day waral ak ñàkk kon dafay daal di waral ak war kon léegi laab day waral ak war ndax bu amut julli ga day ñàkk kon loo xam ne bu amut julli ga ñàkk kon ak amam day daal di war kon waxtu julli nangam ak nangam léegi nag ñu dugg ci li muy leeral mu wax ne fa man salla bila wuduin fala salaata lah kon dikk na ci li ma doon leeral xaat nee na ku julli te jàppoo amuloo julli wa li hada fi xadisil musi salaatuhu ka nga xam ne dafa ñaawaloon julleem ga mooy julli nu ko neex rek yonent bi ne ko ni nga jullee nag waaye ñëw na julli yonent bi ne ko julli waatal julli woo moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne bu leen di julli mel ni séq guy cof def nii rek ka daa dem sa yoon déedéet waaye dee leen jàppandal seen bopp su ngeen sujootee ak su ngeen siggee jaruti nag di jël ab jë di ko réeg ci suuf ngir mu marqué loolu baaxul ba tey kenn du ko def moo tax yonent bi saa sam ne ko ida xumta ila salaati fa asbiqil wudua soo jógee jëm ci julli na nga jiital njàpp kon laab la bëgg a wax ne la war la fal wudu yalzamu min adamihi la adam njàpp kat day waral bu njàpp amut kon julli du am wala yalzamu min wujudihi wujudun ak njàpp su amee du waral ak am ak julli ga wa man tawadda la yalzamu min wujudihi lwudu koo xam ne kii jàpp nga du tax moos jàpp ga am nga jàpp gi am wujudu salaati lakin yalzamu min adami lwudu adamu salaat bu amul daal julli du am waaye doon ne bu waa jàppee rek julli day am déedéet sart bu njëkk mooy al islaam kon ku duddab jullit su julee julli ga du mën a nekk julli ga du baax wa man yakfur bil limaani faqad habita amaluhu nee nañ ku weddi gëm yàlla jarul ngay julli ndax amoo julli kon ki weddi yàlla jarul muy julli ndax moom boolewuñ ko ci jullit yi moo tax maa kaana lil musrikina an ya'muru masajid allahi saahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun yàlla wax na ne bu leen bàyyi yéefar yi ñu di leen defaral seen jàkka yi bu leen bàyyi yéefar yi ñu di leen defal jox ay projet financier
seeni jaamukaay yàlla. suñ ko defee buñ fa ñëwee ca inauguration ya dañ fay taxaw bëgg. kon loolu daal mooy sart bu njëkk bi. kon sartub ñaareel bi muy sartu saani mooy al aql biñ doon wax lan la ci jublu mu ne wa diddul aqli al junoon xel buñ ko waxee safaanu xel mooy ak ndof. kon dafa mel ni ku ñàkk xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ku ñàkk xel yëkkati nañ xalim ak bàkkaar kenn du ko bindal. moo tax léeg-léeg nga gis xeeti nit ñi nga xam dañuy xaw a dese nii. yonent bi sam ne ëpp ci aljanna nit koo xam ne kii loo ko def du fayu kër gu mu nekk moom la ñépp di wax moom la ñuy xas guddi moom la ñuy xas bëccëg waaye du yëg ni ñu ngi koy wax ndax mu amul problème. nee na ñi ëpp ci aljanna ña fay dugg nee na xeet nit ñooñu lay doon te ñooñu lañ gën a yab de muy aksar ahlil janna al bula. kon nag rufi al qalamu an salaasin aw an salaasatin yonent bi moo ne yëkkati nañ xalim ak bàkkaar gi ci ñett ñii wa zakara minhumul majnun daal di cee boole ko dof. gisuloo fi ne dof du feebar dof pour mu wàcc lu jafe la parce que soo ko bàyyeeg sago nga xam ne duggoo ci lennam mën naa fanaan cib sën nekk fu ba xëy màggat koy sagar lay gàddu ak yu tilim yow mii nit soo ko defoon ñetti fan feebar. kon boo xoolee feebar ñun ci xel dañuy jàpp ne li koy joxe mooy sën baag virus baag nangam gi nag waaye fi ne dëgg-dëgg yàlla moom soo xoolee li mu def boo bàyyee rek lu néew nga gis allahuma lu dul nag dafa digal virus bu développé bu digalee benn virus mu développé faaw mu lor comme virus bii xew ta jamono bii rek di taxawal muy coronavirus. corona moom xam naa ne moom yi gën a garaaw ci virus yi la bokk ndax moom loolu tàggaleeg say jàkka tàggale la ak say naafile tàggale la ak moom virus bu gëmul yàlla la. virus la boo xam ne bi moom virus buñ solal mbubbam kéefër la yàlla nu yàlla musal ci moom. waaw kon bu ci des muy tamyiz wax nañ lislaam wax nañ xel wax nañ tamyiz mooy an yakuna mumayyisan wa innama yabluxu xadda tamyiz fi saabiati muy dem na ba xam julli gi lan la julli yéen bi ne muru abnaakum digal leen seeni doom ñuy julli li sab'i sinin la waxoon waaye loolu it abnaakum ji dafa duggaale it oo banat dafa duggalaale doom yi jigéen ak doom yu góor kon wadribuhunna alayha li asri sinin su fekkee dem nañ ba am fukki at nag julli wuñ sañ ngeen leen caa dóor dema julli ci gaawal waaye juróom-yaari at yu njëkk yi moom dee ko digal boo taxaw ne ko jógal julli na jóg julli. moo tax su demee ba àgg ci nag yeneen juróom-ñaari ci rek muy fukki at ak yent jëm kaw bu ko defut day dajeek yàlla yow sa yoon nekkatut ci moom ci julli. sartub ñeenteel mooy raful xadas mooy yëkkati am toj la ko mag ngi di firee waaye daf koy séddale ñaar mooy toj mu mag ak toj mu ndaw ñu xam ne nag du suñ téere fiq bii nga xam ne mooy misbaahu saalik wala nga dem ci risaala wala yooyu déedéet téere fuqaha yi waa màkk yi la moom la ñuy tiim di ko jàng mooy bi nga xam ne ci li ñuy jëlee ñoom seen jàngale mii ñuy jàng ndax tabarkalla léegi nag mu wax ne kon ndax léeg-léeg mën nga wax lu mel nii am na benn baat bu ko doonoon ci kaw ku déglu bind bee passé moo taxoon ma ne li may wax nag daal teg la tax ma di ko wax ndax loolu la xam-xam nangu léegi nag laa yartafiu illa bil xusli kal janaba kal xayda su fekkee nit ki dafa am ngant jigéen war a sangu wala góor kenn ku ne ci ñoom muy janaba ñaari cangaay yooyu mu ne loolu lañ tuddee ngant mag toj mu mag bu dee nag toj mu ndaw mooy bu nga xam ne boo jàppoo rek mu dañ soo jàppoo rek mu dañ kon daal di mel ni foofu la ñuy taxawandi ku bëgg ñoo topp nga topp ñu ngi ci sartab laab ba leeral nañ njàpp dañ ko jàngale ne ku jàpp laabu cangaay
ci yéreeg ci lépp soo jullee sa julli du baax te man ko laa wax sa julli du baax kon foofu la ñuy taxawal ba ëllëg ak jàmm incha allah nuyu nag mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi faral di ñu topp suñu Abdoulaat ca Liberté 6 ak soxna Aram waaye di ziare soxna May moom suñu Abdoul Ahad Mbacke di ziare soxna Ndey Yaata moom sëñ Mamor moom sëñ Murtada moom soxna Ami Seex moom sëñ Tuba ñu koy ziare bu baax waaye di nuyu soxna May fee ca kër sëñ Abdul Wahab Mbacke moom sëñ Abdul Xaadir ak sëñ Ahmadul Basir ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal yàlla tabarkalla gisante woon nañ ca Dakar ñi ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal lu bare waaye ñuy ziare nag sëñ Afi Buso imaam di ko ñaanal bu baax ndax xam-xam beeg yittey diine ji togg gi dafa bari lool di ziare nag ca Càlle sama bokk ya nekk ca Càlle Seexal Xalifa di ziare Ousmane Ndiaye dafa ziare tamit sëñ Paata Ndiaye ak sëñ Mbay Ndiaye Oustaz waaye sunu yaay Mari Sall ñu ngi koy ziare ñoom ñëpp ak suñu yaay Maram Sall ñoom ñëpp di ay bokk yu baax sama nijaay Mbay Sall ca Bobaril ak waa Bobaril sëñ Ibra Sall ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare ak Sam Thialle sëñ Ousmane ñoom sëñ Modou ñoom waa kër Baye Fallu sëñ ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare soxna Sooda Mbàkke kon day mel ni fii lañ bëgg a taxawal tey jii xam naa ne dañuy joxe ab dig daje ëllëg ak jàmm incha allah di sant rek di gërëm sëñ Ousseynou mi nga xam ne moo nekkoon ak ñun ci studio bi saa boo xamee ne yéen a ngi jot seen waxtaani koor yu ngoon yi mu ànd ci ak noonu kon nag bismillahi allahumma laka subna wa bika amanna wa ala risqika aftarna faghfir lana ma qaddamna wa ma aqarna ya rabbal alamin